di justice ci Sénégal mbaa xam ngeen ni doole mën dëgg yàggees na ko dégg nguura mën dëgg poosa mën dëgg baajo bi dëkkee tumuranke fu bari ci àddina bi du Afrique rek rawatina fii ci Sénégal ma waxoon fi ne justice du football ba président de la République war a jongler mbëkk teg ci dënnam wàcce jox ministre de la justice mu puus paas procureur mu dugal kaso xanaa kenn réerewul ne koo xam ni bu sëqatee nga ni yarax mu kàlla fu mu joxoñ foofee ngay dagg te mooy li am nag fii ci sunu réew ci diggante président jaar ci ministre bi ñu dénk wàllu yoon yegg ba ci àttekat ya toog fële nga xam ni mooy ca parquet ba mu mel ni càllale gii boole waa càlleen Macky Sall président Malick Sall ministre de la justice ak juge Samba Sall ñoom ñëpp Sall te du tey yàgg na fi ca jamonoy Blaise Diagne ak peste ba ci jamonoy coronavirus ak Macky Sall képp ku ci saxoowul ragal yàlla ak maandute ci sa àtte xam ni lépp lu ñu fi àtte dinañ ko àtte waat nga dëkkee tëj ci kaso bi ku ñu tooñ xoolal ci ñi ko fi defoon daaw ren gi ñëpp leen yéen a sarax man fu ñu ne Sénégal réewu yoon la ba sama xel dem ci àtteb Khalifa Sall ak Karim Wade ma rus politique gu ma nag jarul ñi ànd ak Khalifa Sall mbaa Karim Wade di applaudissé di tàccu waaye da di maa ko def te kenn du ko wax barkeb kenn dafa yeggul dama bëgg ku fi falooti bañ fee nekkee ay pexe ak i galgal ak i njuuj njaaj ba bu ñu yeggee ci ay xëccoo njiitu réew ku ne mën a samp sa ndënd rendi sa seega bàkku ñu bëre ku mën sa morom daan démocratie dong moo ci am ndam te président xanaa xamoo ni pexe boo lal ba falu boo ko lalli woon du la teree falu ak pal ak polleeku fa ko yàlla binde benn loxo bu ko mën a effacer jotewu fa ci misaal ñu fàttaliku la ca woykat ba waxoon ne Bilaal dafa noddu tisbaar ba jël sa talaam di waajal waxtu foofee la ko yàlla moomee ba moo waral ci sa coobare bàyyil xel ñaar ñii nekk ci kaso bi te seen wéré di wër àddina muy Abdou Karim Gueye ak Assane Diouf faraluma leen ndax man faraluma kenn waaye ku wopp ku ne l'hôpital lay sa kër waaye du kaso wasalaam ba beneen